كما برهما برهما طبيبي سما دكتور قريب aji jege la iltiqaamiya ndax yow samay jàngoro samay feebar te sama wax yaa ngi dégg bàyyi wax ak boppam di wax ak yaramam di wax ak ay sutaateeg yaramam di wax ak ay jàngoroom ne leen demoo ngeen jàpp ndax man suma docteur bi jege na kan mooy docteur am mu ne jàngoro yi ndax yéen a ngi dégg li ma leen di wax suma docteur bi jege na de docteur bi mooy kan yuqaabilu nii dana dajeeg man yow mi bés sama almuqaffa kada kuñ topp jeexitam kooku mooy kan almushaffau kada kuñ rammuloo kooku mooy kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax feebaram ne ko bu fekkee ne da ngaa foog ne mën nga maa sonal tey rek ma dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy suma docteur yi jàngoro araani dana ma gis ma ida ma jitu nam dikkal naa yow man bés muhammadan muhammad taxaqaqa dëggu amaali samay mébét kama atawaqaw comme ni ma ko doon xaaree gis naa ne man waxtu bu ma ziyaare jee yonentu waxtu bu ma ñëwalee yonentu bi rek la ma doon mébét yëpp dama koy am comme ni ma ko doon mébétee muhammadu xayrul alamina wasilati muhammad xayrul alamina gën ci aalam lu dul yàlla ci aalam la bokk wasilati mooy jottali ko ay sama ataaka dikkal ne na kon dafay o muhammad ne ko yaa muhammad ataaka dikkal ne la xadimun bëkk nekk daareun kay aji toroxlu yatashafau dana sàkkoo rammulu ataytu bi tanwi dumma ahli wa iddati siraan wa hawla alhashimina tajammau ataytu dikkanaa du tanwi ci sama geño mooy mbokk woo xam ne sa wàlli bàyyi la nga bokkee ñoom summa ahli topp sama ñoñ wa iddati samay doom siraan ci gaaw wa hawla alhashimi natajammau dañ booloo hawla alhashimi ca wàll hashimi siraan ci lu gaaw waxal fii nekk na ci sama gannaaw ju mu woon ay mbooloo yéen te mun a yi nga askanu li xisbikum ci sa kuré mu ngi wax yonentu nag maa ngi nii ñëw naa ànd ak ñi ma ànd ak waaye nag duun ñi ma ànd ak rek ña ma bàyyi gannaaw tim ñi nga xam ne ñi ngi askanu ci yow yaumuhumu yàlla na matale leen ak tashfiu rammu ajmaaw mboole seen ak taaw mboole seen ñaari baati kii la ajmaaw ak taaw la ñu wax lu ñu wax rek tashfiu ak taaw il faut ajmaaw jiitu ci lu may lu néew da nga dégg waykat yi arab wax ne yaa laytani kuntu sabiyan murdaa taxmiluni zalqaa xawlan ajmaa xawlan attaa ida bakaytu qabbalatni ajmaa arbaa ida baqitu dahra abki ajmaa li mu wax ne yaa laytani kuntu sabiyan murdaa taxmiluni zalqaa xawlan attaa xawlan ajmaa attaa lañ war a wax waaye moom ci baytam bi wax na ne xawlan aktaa ndax xawlan ajmaa aktaa mënta ñëw ci bayti xawlan aktaa ida bakitu qabbalatni arbaa ida bakitu daara abki ajmaa waaye li gën a wér mooy lu bàyyi wax ni yaumuhumu tashfiu ajmau aktau loolu mooy arab bi gën a wér la arab ba ne wax loolu wéy rek moo tax mu dem ci هيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينيك تدمع وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يجمع ولو صوروني يمنع فالوصل يمنع ولو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به أتمتع بعد وحبكم نكو يا نفس yow bakkan bi direct jot nga amaani mébét yëpp li nga bëggoon ñëw ci fi yonent bi dëkk moom nga bëggoon yaa ngi nii yaa ngi fi yonent bi rek fa haadihi li le marabiu xayri naasi mooy dëkkuwaay mooy déngëre mooy kër yi gën ci mindeef wa nuuru te leer gi yestaxu mu ngi jolli fi nga bëggoon a ñëw nga fa alqat ta sànni asaaha xetti tukki arab waxee ne alqat asaaha mooy ne àgg na fa mu jëmoon rek ndax kuy tukki dafay amee xetam ak kii bu njëkk tukkikat yi da nga gis ñu amee seen xet ak seen këmb buñ demee ba wàccee xet yooyu këmb yi mooy ne àgg na fu ñu jëmoon asa mooy àgg na fa mu jëmoon wastaqarra biha nawa wastaqarrat te sax biha ak moom annawa tukki yi
wanit ki nga jot al muna mébét gi maa baalu ay nay ki ana lu jot say ñaari bët nag seen maaw di jooy yow ak ci bi yonent bi dëkk nga moom nga bëggoon ak nga ba léegi yaa ngi jooy looy jooy nag wa maa baalu hada shawqi ana lan mooy lu ñeexal bi la cofeel wa chamlu ta mu mbooloo mi jaami an lu boole la looy cofeel gi nag lu ko waral tàggoog te soppe di ko namm xam nañ waaye yaa ngi nii ci kanam soppe bi ba léegi yaa nga ke cofeel lan mooy sabab bi wadal xablu te bile buum mawsulun luñ jokkale la famal waslu deet jokkoo gi yum naaw ñi koy aaye kenn aayewu la jokkoo sa buum ak jokkoo ngi jokkoo kon lan mooy jooy ji lan la lu la waral ngay jooy loolu dafay xamale ne ku bëgg du noppalu bàyyi bu soro yonent bi mu ngi ko bugg a dem bu demee taxul mu noppalu ndax mu nga bugg a sax mu mel ni daal la waa ji laajoon picc mi tabakkat tilkumul xamaamatu am xannat ala faray xusniha almayyaati mooy daal man xaw ma ndax ki tax li ci kaw garab yi dafay jooy wala dafay ree ndax bu fekk boo ko gisee mu nekk ci kaw garab gu ne taxtim ba léegi yuuxu yi benn yuuxu rek la ndax fay jooy wala fay ree waaye da ngay gis xam li wér mooy ne ki tax buy jooy dafay jooy buy jooy benn bi la buy reeti benn bi la su sopp it noonu la kon ku sopp bu jegee bu soree mu ngi mel ni ki tax mi rek noppaluwut ci benn jamonoom waxtu wu nekk bu kontaanee mu ngi wéy bu meree it mu ngi wéy kii bu jegee mu ngi jooy bu soree it mu ngi jooy bàyyi na falaw sa waru nii buñ ma portere woon fil xaqiqati ci dëgg-dëgg lam yaraw duñ gis si waa shaxsi mahbubin lu may jëmmi soppe bi ma bëgg mu yonent bi nga xam ne nag tamattaaw dañ bànneexoo bi ci moom buñ ma mënoon a photo génnee sama photo ci dëgg-dëgg nag yonent rek la ñuy gis yonent bi nga xam ne moom laa bëgg di ko bànneexoo tabaa'isu Ibrahima aji jeexi yónni Ibrahima li shawqi ñeer cofeel waaxidun lenn la lii sabab cofeelam moom bàyyi mu ne benn mbir rek moo koy soppaloo falastu déet man usannihi ma koy ñaareel wala mu ëpp nekkuma ajmaaw di ko jamu def mbooloo benn mbir daal ci laay bëggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu ma ko ñetteelu ma ko wa huwa al Mustafa wa huwa moom Mustafa mooy Mustafa kiñ tànn xayrul xalaaiqi gën ci mbindeef ahmadun te ahmad bihi ci moom futu ruuxi la dund sama rooxa sama indahu yaxshau danak toroxlu indahu fa moom alqalbu qalbi akattu ala baabi nabii muhammadin akattu sax naa ala baabi nabii ci buntu yonent muhammadin muhammad wa man raama ku sàkku durri lor sama fa huwa moom ajza moo gën a jëriñ mu anfa'u te moo gën a jëriñ man nag ci buntu yonentu laa takk sama bargenne ku ma jéem a lor rek na xam ne daf moo ma gën a jëriñ sax ba ma amee yonentu kenn mënatuma lor ku ma bëgg a lor rek da nga may gën a jëriñ bi makkate ci makka bil masaa ci masaa safa wal marwa ci wa marin ak masharil haram ci muzdalifa diyaa rasulillahi leer ak yonantu yalma'u mu ngay melqati li sarfi ñeexal fet bi boo ma gisee makka maa ngi ca makka waaye leer yonantu lay jàkkaarloo bañ a ko bu demaa makka fa muy toog ci kaab foofa ku fa toog yaa ngi jàkkaarloog Madina Munawara bàyyi léppi ku nekk léppi yonantu ko gënal lenni ku nekk lenn yonantu ko gënal jëfi ku nekk jëfi yonantu ko gënal ku nekk wax yonantu ko gënal bi gaari xiraa'in ca gaaru xiraa ca jabalu nuur bil muxasabi ci muxasab minan laa araa gisuma rafiqan àndandoor siwal haadi ku dul haadi ki yonantu bi te aji juble bihi ci moom atamatta'u laay bànneexoo xur yi yëpp nag place yi yëpp nag bu ma ci dem rek maa ngi ànd ak yonantu maa ngi ànd ak yonantu mooy lan ci li gën a jege maanaam mi gën a jege yonantu moo aj ne xuzu anni manasikakum jël leen seen aj ci man bàyyi bu ajee la yonantu def rek
loolu la tànn waaye mu ngi ànd ak yonent bi ci dëgg-dëgg. Muhammad Abdullahi kay jaami yàlla Ahmadu aaqiban kay aji mujj ci yonent yi bi xubbil imaam al-haashimi ci mbëggeeli yonent bi atashabba'u man lay suuree alayka yàlla na nekk yow amin allahi yow ki yàlla xoolu naasiru xaamidan yow xaamid bashirun yow aji bégle ñi la topp ne seen muj ab janna la nazirun yow aji tëkku ñi la mooy ne seen muj safara la maaxiyal kufri yow aji faas ji réer arwau kay gën a fegu makki yu yow ko jóg makka yow ki dëkk makka wa yaa maamuun yow maamuun xibbi yow sama cofeel wa markazi yow booloo waaye sama cofeel fa maa fii siwal haadi déddi nekk ci ku yonent bi haadil bariyati kay aji juble mindee fi asmaaw laay xemem mbaay ne xememu ma kenn lu may yonent xam nga turi yëpp benn turi kenn gi la waaye ki bëgg moom dara doyit ko ci lim bëgg lu may mu jàpp ci léppam moo tax turum ko ooye rek ne naa oo beneen bi yaa jaami al xayraati yow ki nga xam ne yaa boole xiw yi yaa malja al wara yow ki nga xam ne yaay weeruwaayi mindeef yi ko weddi ci àddina tim alaxira dana la leer ndax ba ñëpp tiitee yonentu yi yaakaar yëpp kuñ daw jëm ci moom mu ne manuma ko ba yonentu wax ne ana laha ñëpp dañ daw weeru ji ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sil nii yàlla na nga jokkuma bi xablin ci buum goo xam ne laa yura defut gis ko yataqatta'u muy dagg waaye yow ki nga xam ne yaa boole nga ne lépp yàlla na nga ma jokk ci buum goo xam ne ku ci jokk dootu dagg ba mukk alayka salatullahi wa salaamuhu fa inna fuaadi indaka dahra ajma'u fa inna fuaadi naka xol sama indaka mu nga fa yow ak dahra jiitab jamono ajma'u mboole seen alayka salatullahi wa salaamuhu ayshun biduni alhubbi fika mudayyaw fa ayshun dundu biduni alhubbi ci lu duhut mbëggeel fii ka ci yow mudayyaun dund buñ sànk na kuy dund boo xam ne àndut ak bëgg la yow yonent bi sànk na dundam alayka salatullahi wa salaamuhu liqaa'un ka hasbi tayri lil qalbi mujir waaye nag mu ngi julli ci yonent bi ne waaye dajeeg yonent bi dajee bu gàtt ba mel ni picc muy cob ndox muy guux ndox loolu daal mujiun aji méttita la lil qalbi ñeexal xol wa yawmun bés ka alfin mel ni junne yi bés ka alfin mel ni junne min sinina ci ay at natt ko dana ma compter ko xasiran muy aji gàtt bés bu ma am ak yonent fooraayi bés boobu comme junney at la waaye pour man nag dafay gàtt ak man lu tax bés bi comme junney at la wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun te bés ci bés yonent bi bés la ci bés yàlla yi moo tax mu ne bés bu ma am ak yow dama koy compter mu mel ni junney at waaye bés boobu nga xam ne junney at la tolloog ci xiima mu ngi gàtt ak man nag ndax jotaay yi soppeek kum sopp lu mu gudd dafay gàtt fa ma nafsi déet bakkan sama taqna'u di doylu bi daalika ci loolu le waaye benn bés rek ma am ko yow yonent sama bakkan daal loolu doyut ko mukk alayka salatullahi wa salaamu ala raghmi an fii bisalaami uwaddi'u ala raghmi an fii an nag bañ ak bakkan sama uwaddi'u dana ma tàggoo bisalaami ci nuyoo ànd ak ne bu ma sañoon de du ma tàggoo yonent bi waaye nag manuma ci dara faw ma tàggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat nag ndax waxoon na ne maa ngi tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour dellu a'udu ila shughli wa shughli shughluhu maa ngi delluwaat nag ca sama soxla yi waaye bul foog ne am naa benn soxla lu may soxla boo xam ne soxlaa yonent bi sallallahu alayhi moo tax faw mu delluwaat ci soxla yooyu nga xam ne soxlaa yonent bi la waaye tàggoo neexut ku sopp ànd ak soppe bu àgg ci sopp gi bàyyi sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ba mu mujjee ziyaar yonent bi mu nga dégg baat di ko wax atazhabu anna ndax da ngay dem bañu kooku lay waxee wada'tuhu la astati'u wida'ahu jara damu minni wal fu'adu
mujarrahu maa ngi tàggu yonentu waaye mënuma koo tàggu maa ngi koy tàggu mënuma koo tàggu sama ronka yaa ngi toq sama xol baa ngi jam alayka salaatullahi wa salaamuhu wa hal ba'da hada kullihi sawfa arja wa hal ba'da hada ndax gannaaw lii lépp nag ba'da hada gannaaw lii kullihi léppam sawfa arji danaa delluwaat alayka salaatullahi wa salaamuhu madad dahri diin al Mustafa al qarmi arfa'u téere bi qarmi yëpp xaw mu la ko bindee duul Mustafa al qawmi Mustafa al qarmi wasfu la du idaafa diin al Mustafa madad dahri di tab jamono diin al Mustafa arfa'u dana ma yëkkati diin al Mustafa diinay Mustafa al qarmi kay sang duut qawmi qarmu la mu ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne mu ngi jottaliku ci julli googu ne moom na nekk waxtu wu nekk di yëkkati diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayka salaatullahi wa salaamuhu maqaamuka mahmudun lada alxashri tashfau yaa ki nga xam ne yaa am maqaama mahmud maqaama mahmud nuñ sant la mooy maqaama boobu yonent wax ne ne kenn rek ko xeeyoo te defe ne moom la wér na ko ne moom la waaye teg mu wax ne ku dégg noddu ñaanal ko ko allahumma rabba hadihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati muhammadan wasilata walfadila wab'ath allahumma maqaama mahmud alladi wa'adta xaqat lahu xallat lahu shafaati mu ne maqaama boobu nga xam ne kenn rek ko xeeyoo yowmal qiyamati te yonentu ne defe naa ne man la mu ne waaye waxtu woo déggee noddu ñaanal ko maqaama boobu moom yonentu dana ramm yowmal qiyama moo tax bàyyi ne ko sa maqaama bi maqaama mahmud la ladal xashri ci fa yàlla di fa ngay jaam gi tashfa'u ne ngay ramm jaam yi allahumma salli ala sallam